Yan ang mabet. Siya. Yan. Gino ko dito eh. Wala naman nan ha. Kamu na na yun. Hindi ko pinag-dig. Ada mi. Ako lang mo po lang. Oh, ligay lang. Iya. Ay na. Iya ñaan laay waxal damay waxal yéen a war a wax yéen a ma war a tontu yéen ñaar ñi seen jëf ju bon ni li ñaaw la def ju bon yow bu defee jëf ju bon nga def jëf ju gën a bon Kering ini suñu xarit bi waaw doon ak baax xoolal mu rafet la ngeen déparé ba léegi laa leen commencé toog dama xool gis naa leen nag te dégg naa la ngeen wax waaw foofu nga ñàkkee fu yéen yéen ay jaam dëgg yéen ñii ko leen jàpp sama yaa ngi ñàkk ci ñàkkee fu yow daal yaa ngi ñàkk ñun daal dàq nañ bàyyi leen sa kër ñu ngi fii loolu yëpp ñu ngi ay gars yi yéen a tax ma xam nga ne wax xoolal mu rafetee rek répété na ko ko ñetti ko mën a fenal moom xalaatu ko ñi de ay wéy fu tooy la ñu bañ a gis te maa yow gis nga fii bés bu mu woowee dañuy lambaan ko ne bàyyi bi rek yaa ngi ne bàyyi bi lu ñu wut daal suñu am si yow rek dañ lay bàyyi ñii xawma kanaay bi moom dootuma fi génn ak ñoom lu tax ma génn loolu misaal ma tëdd bu baax naa ko baax naa ko baadoolo yu mag ngeen yéen waaye yow bi ñàkk fuloon nag ba topp baax fu di jeex wa di jeex ma leen ñu rafetee rek ñu ci weeru koor rek affaire yi moom bu la baax nga war a jeex affaire yi xam naa wóor na li lay wax mu ngi nii bés boo leen joxul ndox fii la ñu dem xoolal ñii ma leen xaar yàgg da ngeen ñëwaat. kan yéen ñii. mën naa fu ma leen téye bu baax a baax. non yéen yàgg da ngeen ñëwaat ak lu ma leen defal yëpp yéen ñii. yow sax mosuma def defal dara man kii ma defal xamul ma defal defaluma dara ah. di ñu sàcc fen di ñu fen di ñu def ay fen kat kon tey jii yéen a wax li. yow damaa jooy jeex na wàcc jeex. yow damaa jooy bàyyi leen loolu yow nag laa yërëm gis nga ñii amuñu benn métier lu dul toog di fen di wër rek di fen di yàq rek. waaye yow day liggéey. liggéey ñu defuñu dara kii daa liggéey. damay liggéey kii liggéeyul de. damay liggéey kii day wër kese. yow xam nga ma yow yow li nga xamee day jox de. waaw kay maa ngi damay liggéey de man fii laa ci nga bokk ah benn rek moom maa ngi sama problème. woote ñu ngi liggéey daal ma ni indaale wecc ni indaale wecc dañuy liggéey ñu liggéey. indaale wecc ñu nga fekk ñu nga jox ñu liggéey de. maa gëm mu bari yow doo moo ko maa yow moom yàgg nañ. waaw kay waaw lu ma gëm moom nit ki na liggéey mooy loolu. te man keroog man li ma gën a métti mooy sàcc bu boobu mu mun a ji. ay sa mère boobu. dañoo ñëwoon pour xam kër gi rek mais xoolal jàppal ni chaque jour ñu ngi fii loolu moom moo ko problème toujours man loolu ma wàccee rek man. kat naa dem jiitu de tapé bii foo dem wane ko jiitu la. waat ah. ma fi tuuti sax. ñu ngi dem ah waaw yéen a ngi dem waaw. ndax gars yi ñoo ngi rek gars yi dañoo bëri problème. xuloo ba ca xuloo